lan mooy 111 numéro 111 numéro 111 bi mooy fiche Bassirou Diomaye Faye numéro 111 la parce que fiche de parrainage yëpp bu si nekk daa am numéro fiche de parrainage yëpp bu si nekk daa am numéro Bassirou Diomaye Faye fiche de parrainage am numéro 111 moo si nekk pour ku ñëw di la jox fiche naan la parrainel Bassirou Diomaye Faye boo si gisul 111 xamal ne du moom loolu mooy numéro 111 bi. muy 111 mooy laa ilaha illa huwa. Muhammad 92 la. teg ci waahidun waahidetu bu mboolem mbindeef waahidun 19 la 19 ak 92 muy 111 mooy laa ilaha illa huwa 111 la. mooy kaafi yàlla doy na lépp 111 la. mooy xutbu ni général mel ci biir caserne militaire yi noonu la xutbu mel ci biir wali wi boo bindee xutbu 111 la. muhammadun waahidun mu jox la 111 mu toll ak misbaahun allahu nuuru sama wal ard masalu nuuri ka miskaatin fiha misbaahun moo tax misbaah bu njëkk ba amul alif ak laam 111 la muy muhammad